xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw tentative de corruption bi ñu doon wax ci mbirum benn juge marab bi daan nañ koy libéré homme d'affaires bi nag bàyyi nañ ko bu ñu sukkandikoo ci information yu libération cour d'appel de Dakar daan nañ accordé ab liberté provisoire homme d'affaires bii di Cheikh Gueye et au marabout Ali Sy ñoom ñaar ñii nag daal daan nañ leen condamné woon en avril dernier ci ab peine bu toll ci 2 ans de prison dont 6 mois ferme pour association des malfaiteurs à tentative de corruption juge bi Alaaji Maguette Thiam alors chargé du deuxième cabinet du tribunal de Pikine Guédiawaye. Toutefois, cette mesure n'a pas eu les mêmes effets pour les deux condamnés marab bi Ali Sy nag moom mi daan nay am liberté kon Cheikh Gueye ci boppam nag daal dafay des en détention journal de préciser que nag daal mesure boobee wala la mesure de déplacement sous bracelet électronique dont bénéficie l'homme d'affaires dans le dossier lié à la tentative de corruption a été révoqué maanaam kon dañoo révoqué boobu la décision. Situation judiciaire de Cheikh Gueye nag daal jamono ji kon gis nañ mi ngi gën a compliqué d'après la même source il a été de nouveau placé sous mandat de dépôt pour association des malfaiteurs faux et usage de faux en écriture publique authentique et dans des documents administratifs escroquerie portant sur les deniers publics escroquerie et blanchiment des capitaux nañ fàttaliku ni Cheikh Gueye mii nag moom moo amoon jafe-jafe ak Ismaïla Madior Fall ba giñ ko mbirum corruption di ñaan ngeen abonné active cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.